So many pieces all back together now. What's your vision? Assalamualaikum, man la Ahmed Diaw, directeur festival Ndiambour Hip Hop. Ndiambour Hip Hop nak nek festival bo xamni ñing ko tek depuis 2010. Té bobak légui aussi amul interruption, chaque année ñu koy def ba ren ñi ngi ci 11e édition. Ren nak nek édition bu particulière ndax dafa fekk ñu nek ci ben pandémie, muy contexte bo xamni dafa toucher adina bi yépp. Ñu wara organiser aussi té que organisation bobu nekul organisation bu yomb ndax da nga wara respecter mesures barrières yi da nga wara tek alcool gel da nga wara sensibiliser ñi nga xamanteni ci ñom ñoo wara nek les parties prenantes des activités. Ren nak ñu démarrer festival bi par une formation bo xamni c'est sur les techniques de DJing ak bo xamni c'est sur la gestion d'événements et le développement de carrière artistique. Formation yi commencé nañ ko depuis demb mu wara durer 3 jours. Yo xamni ñi fi nek acteurs yi dañ leen wara former ci thématique yoyu. Formation bu ci nek également 15 participants lay am parce que dañu wara respecter mesures barrières yi, respecter distanciation yi, respecter également règlement yi nga xamni waxtaan nañ ci ak autorités yi ñu conditions yi ngeen koy organiser il faut ñu respecter ko mais cible bi ëppoon na lolu parce que projet de base bi waroon nañu former 40 jeunes. Mais rassemblement bi ñuy bañ ak mesures yi nga xamni ministère de l'intérieur tek nako lolu mom motax ñu réduire le nombre à 15 yoyu nak participants yi ñi ngi ci biir équipe d'organisation bi ngi ci biir ñi nga xamni ñom ñoy formateurs yi aussi ñi ngi ci biir donc lolu lañu démarrer suñu ay activités ñu war ko clôturer suba inshallah buñ ci paré aussi amna yeneen activités yo xamni war nañ ko def mais ci kaw lolu aussi dañuy xaarandi ñi nga xamni ñom ñoy kilifa yi ndax amna keuyit guñu leen jébal pour ñu wax ñu activité yi nga xamni war nañ ko mëna def ak yi nga xamni mënuñu ko def ñu ngi taxalu sen tontu ci walu wowu pour wax leen ni leen rek ni festival bi démarré na depuis démb le 21 wara dem ba le 26 ak activité yu bari ci activité yoyu prévoir nañ ci ay journée d'échange prévoir nañ ci conférence prévoir nañ ci aussi activité bo xamni dañuy permettre ñi nga xamni ñom ñoy artistes yi ñu adhérer bureau droit d'auteur am kayit manam wa SODAV té ñooñu aussi ñu ngi leen di xaarandi le 26 inshallah donc lolu mom moy programme festival Ndiambour Hip Hop bu ren bi mu nekk programme bo xamni ci contexte bu particulier la ñu nekk lolu mom motax ngeen gis que nit ñi bari wuñu mais n'empêche lolu la ñu waxoon ak kilifa yi jërëjëf. So many pieces all back together now. What's your vision?